yu Amina yëpp fen la ak fake promises. Malick dafa fen Amina dul ko ba takk ko dara du dëgg. bi loolu amee ci la Amina di wut preuve maanaam Amina ñëwul rek di record Malick de di ko enregistré de dafa dem ba xam kim nekkal mu xam ne sëy bi du dem dina tas mu bëgg lu mu yóbbaale ngir bu ëllëgee mu protéger boppam bu sëyam tasee mu am jàmm mu mën a sagal boppam ci kanami nawle lii moo tax mu enregistré ko mais jigéen bu la wóolul ba di la enregistré du la bàyyi boppam nga koy biiral waaye surtout jeeg bu mel ni Amina looloy dëgg moo enregistré nag léegi li lay wan ne mbir mi jeexul ndeysaan mënuma analyser te am na koo xam ne mënuma ko ñàkk tudd te dootuma ko tudd moo tax may sonn ci wiiri wiiri bi waaw dafa am koo xam ne dootuma ko tudd te faw ma tudd ko mun a analyser li may wax pour ngeen comprendre te mënatuma ko tudd moo tax acteur bi warutoon a dee. yaay pot xaw ma mari su nee na dafa toore ñu ne ko xëmal mu tëdd ni ñu ne ko dee nga yaay pot dee na waaye acteur bi warutoon a dee waay film bi neexatut. acteur bi dee yàq na film bi. yéen a ngi gis maire boobu nee na den ko ne xamal mu wengal ñu ne ko noo taanul mu xam rek ñu ne ko ñu ne ko dee nga ci théâtre bi mu ne loolu la ci xam. léegi caa fanta yow mënatuma dem maanaam mënuma dem mais léegi xaaral man am naa technique de communication xaaral ma waxee ko ni léegi Malick Naar ci boppam non mënuma dem maa ngi seet buntu bu nekk pour jaar fa mais mënuma jaar mënatuma je peux pas non xaaral let me do it this way. Malick Naar dafa recruter woon Cheikh Ahmed Cissé Adamo